asalaamaaleykum mbokk yi safo seetaan GTV 72 ñu gën ko xam ci Géejawaay TV dal leen ak jàmm fa fekkee département Géejawaay jigéen ju mën góor ñu gën ko xam ci Fatou Gueye Thiam nekk présidente nationale jigéen ñooñu bokk plateforme bi ñu tuddee des cadres boobeekat nga xam ni Joni Ba amal na ko fas yéene jàppale di candidat wu Benno Bokk Yaakaar ñoom cadre ya daje nañ foofee ca département Géejawaay kii di njiital hôpital Dalal Jàmm ñu gën ko xam ci monsieur Daf teewoon na fa ñoom cadre yooyu dinañ fexe ba askan bi xam Amadou Ba mi di candidat wu Benno Bokk Yaakaar mooy solution dinañ ko wax ci fànn yëpp dinañ dugg ci gox-goxaat yi duñ def lu dul teewlu kàddu yu fa jot ruusee ci micro ba Fall. ngeen takkuwaat tey de ku fi ñaan loo fi ñaan yàlla dina nangu incha allah ndax lan sunu imaam dafa tawat man bokk naa ci délégation bi nga xam ne ñoo nekk ci jàkka ji sunu beneen imam bi yàlla def mu am ngànt mooy oustaz Ndour mu ànd ak man wax ma ni ma dey li ma tënk ba taxama ñëw mënuma ñëw lu rëy la waane soxna si muy Fatou Gueye Thiam jaral na ma mën a ñëw waane mënuma ñëw mbooloo mi ni ngeen ñëwee rafet na lool Fatou kontaan na bu nu paree nag ba nuy commencé nu jàng Fatiha ak Falaq Naas ku ci nekk mbooleem tawat boo am wala nga am feebar wala nga wut jàmm daa ko am incha allah. ñoom notable yëpp ñu ngi sa ginnaaw ne seen ginnaaw yaatu na de ne ñoom piro yàlla ñoom waa piro amul benn tendance ne benn bopp rek lañu. kenn ka jëm rek fa la quartier bi yëpp jëm ne kon ñoom quartier bi ñoo ngi sa ginnaaw yow Fatou Gueye Thiam ne incha allah ñu ngi lay ñaanal ne ñu ngi ñaan yàlla nee na yàlla yokku la ne li nga itteewoo yëpp ne bu dee moo la jik nee na yàlla na ko yàlla def ne kaa nga bokk si ginnaawam muy le président Amadou Ba la muy yóotu ne jot nga ko de ne yàlla na ko jot ci kattanu yàlla. ne doomu aadama nee na mënuloo bañ baay bëgg doom soo bëggee baay da ngay bëgg doomam nee na président de la République président Macky Sall nee gis ngeen ni mu def géejawaay gi rawatina si BRT bii nee géejawaay ni mu ko def BRT bii doon na si firnde nee na kon si ku mu yebal ku mu doomam xaritam Amadou Ba bëggee dara nee njabootam suñu bëggee dara nee na ñoom délégué de quartier yi dañ ciy jàppale ko na leen wóor ni ne quartier bii di pyrotechnique incha allah daañ jàppale Fatou Gueye Thiam daañ jàppale le président Amadou Ba ne asalaamaaleykum wa rahmatullah ne ku ne bëgg naa wax kaddu nag ne foofu rek lay yemale kàddoom. kilifa la ku ay yaakaaru la koo xam ne nii ku bari yërmande la muy Moussa Daaf nga xam ne moo jiite hôpital Dalal Jàmm bii na ko ñëpp tàccu kooku jar naa tàccu de foo dem am gan Moussa Daaf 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 waaw bàjjanay baay Seydi Daf dara meere yow nee naa la milieu bu ñu daje dinaa wax ndax nag bu ne Abdoul Xaymuut mooy sa baay moo la jur gay siri matel mooy maamam rekki matel ismaamu haaji mooy sama maam moo jur sama pap ñaar ñoo bokk ndey ak baay kon su ma taxawee fii ba gis la Seydi Daf foog ma sànni ci kàddu ñun nag jëlaguñu parole nag waaye yow lii mu siif ko ci Seydi Daf yal na sa jàmm yàgg jërëjëf waay kàddu gi rafet na lool bàjjanay baay waaye ñuy présenté jëmm joo xam ne tamit day kilifa si kër gi teewal borom kër gi muy Mandiaye Sam mii toog nga xam ne nii moom day kenn dëkk Pikine doon fa kilifa turus la woon nit ñi kon sëñ Mandiaye dalal ak jàmm plateforme bi ñoo ngi leen di nuyoo koo xam ne nii mooy kilifa kër gi ndax kilifa kër gi tey sëñ Cheikh moom sëñ Abdou Khadir da ko woo waaye mu yebal rakkam muy Mandiaye Thiam mii toog doon kilifa sa kër ga jóge Pikine ñoo dooleel
waa kër gi yëpp kon sëñ Ba Ndiaye dalal ak jàmm. kon buñ fi teewee bàyyi ko Pikine ma àndandoo ak suma soxna Fatima Keita Thiam ñu ñëw fekk si Jabu Thiam di mag ci Fatou muy loo nga xamante ni nii lu rafet la di wax nañ ni Fatou yàlla dafa dogal mu woonu xamal ñu ni dafa am ci plateforme bu mu bokk te muy mel ni suñu ne mbokk rek wax nañ benn say bu ñu àndandoo doon benn say takk ci ak buum jox ko kan ku tedd ki daf na koy téer dëkk nag ku ci dëkk ku nekk liñ naan dëkk ci dëkk bi defar dëkk bi da koo gën kon képp koo nga xam ne am nga yéene defar réew mii nga xam ni day léppi ñëpp du leen ni kenn lu nay ku ne ne ci biir kon bu yàlla dogalee ngeen boole seen lu nay ku ne jébbal ko kan Amadou Ba kon dañuy ñaan ngeen am ndam lu faw ko seen jort te it ni nga xam ne àndee ngeen ko dañuy ñaan ànd bi sax ndax lu mu mën a doon ci àdduna dëgg rek moo ko mën a lal ngir mu sax kon dañuy ñaan suñ borom jubala leen defal leen tawféex ak taysiir. yéen ñi fi teew ñëpp kenn ku si nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sant di nuyu waa plateforme bi li leen ñaanal yàlla nañu commencé si baa àggale si siin yàlla na mel ni ndoxum galaas wax ji moom wax ngeen ba pare mënatuma see teg lu bari waaye dama leen di wax ñaari baat rek ndax Fatou Gueye mii lii ñu ko jox leer na ma ne bis bu tegoo si loxoom jigéenu piro ñi ak ku si yàlla boole di nga si am Fatou Gueye am na sutura Fatou Gueye am na yar am na teggin lu mu lay defal si loxoom bii du la ko ñëw rek jox la ko noonu day bàyyi ba guddi ba suuf sedd mu ñëw fëgg jox la leer na ma leer yàlla ni moom lii muy yóotu bis bu ko jotee ñun jigéen ñi ñëpp suñu xol dina sedd ñun xale yi yëpp suñu xol dina sedd te lii may wax daf ma leer nañ ndax ànd na ma ak moom Touba lii mu am fii billaahi bu ngeen àndeek moom Touba ngeen xam ni lépp dëgg la daf ñoo bett nag ngeen ñëwee nii rek waaye li topp si ginnaawam aka bari yéen nag ngeen war a jox ku ngeen mën a jox lu ngeen ko jox rek dina ko bokk ak doomu aadama yi jigéenu piro yëpp kontaan nañu ndax ñëpp mënuñoo jug wax mais daf ma see seppi rek nee naa wax man nag mënumaa wax waaye maa ngi leen di sant di leen gërëm nii ngeen ko ñëwalee kontaan na si xolam sedd na si kenn ku nekk yal na yiw si yow te lii ñuy yootu yal na mel ni ndoxum galaas si ñun si barke Sëriñ Fallu di nuyu sama doom ju baax ji di Adja Fatou Gueye xale bu loxom setee mën na bokk ak ay mag Fatou Gueye lii yaa ko liggéey gisuma fi benn mojo ay kilifa dong laa fi gis kon loolu yaa ko liggéeyal sa bopp di sant sama xarit sama càmmiñ jooli baax moom mi def sabab ba ma ànd ak sama doom Fatou Gueye mu bëgg mu def ma yaay ma def ko doom mu ne ma yaay dama la bëgg def naa la yaay ma ne ko def naa la doom bu soobee yàlla doo ko rëccu tamit doom bu neex a boot nga soo waxee loolu dangaa bëgg ñu ànd rek waaye xam nga ne yow ku mën a yilif lii am nga mën nga xelal sa bopp xam nga looy def xam nga fooy teg sa tànk maa ngi ànd ak Adja Awa Bokum di adjoint mairie Diana ànd nag Debba Samb responsable de femme développement ànd ak Adja Kouro Gueye moom it femme développement la ñi ma àndal kenn ku ne mbooloo ngi ginnaaw mais Fatou dangaa ne dangay caaxaan rek moo tax ñu ñëwee nii waaye caaxaan nga mel na ni saa yoo defee dëgg nu muy mel waaye yéen tàccu leen Fatou Gueye Fatou nee na day caaxaan nii la def day waxtaan rek saa yooyu mitin nooy def Fatou Gueye yal na la yàlla la fat cat fa nga bëgg a yegg yal na nga fa yegg ñun ñëpp ñu ngi si gannaaw ñun di dañoo yore ay mbooloo waaye saa yoo ñu wooyu ñu wusi la di sant sama xarit sama mag mu ngi fii ci jataay bi Hamidou Mbow mooy suñu taawa kër Hamidou Mbow ngeen tàccul ma ko mooy suñu taawa kër suñu taaw ju baax
di baax si ñun baax si suñu famille bàyyiwuñu benn yoon seetaanuñu benn yoon bu ma ko gisee sama xol dafa sedd di sant suñu doom Moussa directeur dalal jàmm suñu doom ju baax ji bàyyiwuñu benn yoon ak mbooloom ñi ngi ñu àndal damay gàttal ak sama sang bi Ousmane Thiam sama doomu nijaay bi ma bàyyiwul samay mbokk rek laa fi fekk kon nag Fatou Gueye ñu ngi si gannaaw ba ñu dégg wiiw Amadou Ba premier tour yéen jigéen ñi laay waxal takku leen ngeen def na ngeen daan def ngeen sànni seen carte kenn ku ne na nga fenk sa carte ñun ñoo doon fal ñun ak xale yi ñooy fal ñooy folli nañu fal Amadou Ba premier tour Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba jërëjëf Fatou Gueye taaw Gueye nuyu naa la taaw jërëjëf waay nee naa fii laa juddoo fii laa yaroo fii laa màggee yàlla dogal nag ma juddu daaru cubbu laaw la cat masala Fatou Gueye lu baax li ngay defee daa jéggi géejawaay yow romb nga géejawaay di dem te tubaarkàlla masala jooni ba mi nga àndal ak Amadou Ba ak délégation bu ñaawul bii xamaguñ yaay kan ndax li ngay def yow romb na géejawaay tubaarkàlla masala lu baax li ngay def jéggi na frontière waa daaru jubba ngi nee toog ay responsable rek laa àndal tubaarkàlla masala ñu def suñu ñaari kaar ñëw ndax kan jëmm ji Fatou Gueye Thiam damay ndax liggéey la gëm te man ku ma xam-xam ni man damay liggéey fii laa juddoo fii laa yaroo waaye ku ma xam-xam na ni man damay liggéey liggéeykat laa ñaqateet laay dundee kon bu ma gisee kuy liggéey damay ànd ak moom fàccaam di liggéeykat am jom tubaarkàlla masala ñu xool lool ci jooni ba gis ko ci Amadou Ba te ma li ma neex ci Amadou Ba dafa am yar am teggin tubaarkàlla sérieux am yar tontuwul Amadou Ba day liggéey faalewul benn mbajo yàlla du juum te du jaawale du jël yëf yi Amadou Ba tubaarkàlla jox nga ngóor soosu ne xujju loolu kenn mësu koo gis ana ñu ànd ak Amadou Ba ana ñu ànd ak Fatou Gueye defar leen carte d'identité yi tubaarkàlla masala ñu voté laaw la kenn masala sama doomu léegi dafa ànd ak man nekk responsable bu mag am ay këyitam muy Fatou Ba man nee naa la ay responsable laa àndal àndu mag benn mbojo Fatou Ba ngi nii tubaarkàlla mel ni Fatou Gueye daaru cubb di bàjjenu gox di def lu baax faaw ma jox ko ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax di sant ñi fi nekk ñëpp di leen nuyu kenn ku ne ñoo ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di sant tamit ki sabab lu suñu ñëw tey jii mooy Oumou Seck ndax bi ma ko waxee ma ne kan moo ko organisé mu ne ma waa Amadou Ba ma ne ko yooyu de même boo xam même bu ma xamul fu mu nekk dinaa dem looloo tax ñu ñëw fii man damaa jiite mouvement bu tudd mouvement bëgg ko daara cubb suñu président am ma Diop la tudd même sànq bi ma ko waxee mu ne moo ngi place sport ba nekk commune de département de Rufisque waaw ñun dañuy ànd ak Salif Keita ñun waa daaru cubb lañ jigéen ñu takku ñu taxaw jugé moo ngi nii ñu dañoo bëgg tamit ñu dimbalee jigéen ñu dimbalee bi waaw loolu rek moo nekk suñu kàddu ñoo ngi sant nag Oumou Gueye bu baax a baax Oumou Seck moom moo waral suñu teewaay fii madame Fatou Gueye ñoo ngi seet ginnaaw bëgg naa nag ñu gën a jokkoo bu baax a baax jooni baa na ñëw daaru ci bu jooni soxla nañ ko foofu. salaamualeykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu suñu jigéen suñu compagnon suñu xarit madame Fatou Gueye Thiam maa ngi leen di laaj lii su fekkee ne dessert la ou entrée la ou hors d'œuvre la plat de résistance bi nan lay mel maa ngi nuyu sama jigéen
sama rakk sama mbokk Oumou Gueye ki nga àndal nag da nga war a ànd ak moom lii kontaan naa te rafet na ma ne plateforme bi nga xam ne ay hommes et femmes de valeur la réunir si njiite suñu xarit Joni Ba mu ngi leen di nuyu bu baax a baax suñu coordonnateur Djibi Alassane Sow mu ngi leen di nuyu bu baax a baax lan moo yëkkati plateforme bi dafa tànn jàmm Sénégal kan mooy jàmm Sénégal monsieur Amadou Ba je ne vais pas payer des droits d'auteur maa ngi la koy wax léegi doo ma ko laaj nous sommes heureux nous sommes contents nous sommes décidés nous sommes debout pour amener Amadou Ba au palais de la République. Mané Sénégal jàmm la bugg Sénégal buggul violence Sénégal dañu bëgg xale yi jàng xool leen xale yi mooy suñu avenir xool leen xale yi moo yor Sénégal suba xool leen xale yi mooy suñu avenir bëgguñu violence bëgguñu xeex bëgguñu deret lan lañu bëgg développement xool leen assemblée bi fii ba fële ñan ñoo ci nekk les femmes du développement les femmes soutien de famille les femmes courageuses les femmes combattantes les femmes battantes ñoo fi nekk les femmes du Sénégal sont avec Amadou Ba plateforme bi nag dañu taxaw jóg takku taxaw ñu ne Fatou Gueye Thiam mi c'est l'exemple achevé d'une femme courageuse d'une femme locale qui s'occupe des amis qui s'occupe des parents qui s'occupe des gens qui n'ont pas de moyens qui est debout qui aide qui donne, qui encourage, qui accompagne. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Jàmm Sénégal bu ñu bugg. Jàmm Sénégal bu ñu bugg. Bu leen ko sakkane de, bu leen ko bàyyi de. Xool leen li xew fële. Xool leen li xew fële. Si réew yi nga xam ne yi bëgguñu jàmm si réew yi nga xam ne yi problème ñoo fi nekk si réew yi nga xam ne yi deret moo fay tuuru bëgguñu loolu de lan lañu bëgg Sénégal bu am jàmm asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Voilà, donc man dama ñibbi si Sénégal ça fait à peu près 2 ans pour une raison. Le travail qui a été accompli par le président Macky Sall tout d'abord te liggéey bi ñun ñëpp xam nañ Amadou Ba moo nekk aussi ci ginnaaw parce que PSE bi moo lijjanti financement bi ça nécessite des fonds moo participer bu baax a baax ci mise en œuvre bi donc quand on parle de continuité
cette continuité bi foofu la d'abord. Donc quand le résultat de ce travail-là, c'est que nous, les enfants du Sénégal à l'extérieur, deuxième génération yi ñibbisi fii Sénégal bàyyi suñu lépp pour liggéey ndax suñu réew. Je pense que on doit s'entraider te réew mi la ñu war a jiital tey surtout au vu des circonstances. Sama papa wax na ko Amadou Ba jàmm la. Moi quand j'ai décidé de rentrer damaa waxtaan ak samay xarit foofu xam ngeen France moom dafa jaxasoo lépp a ngi fa suppu kànja la congolais malien ma ne leen bon man dama décidé ñibbisi sama réew. doon ma tontu am nga chance parce que yow sa réew tey mën na la accueillir ba am ci avenir liggéey foofu xam nga ñoom Mali mënuñu ko Congo mënuñu ko BRD amu fa ah voilà nañ continuer liggéey bi rek jàppale Amadou Ba mu jàll au premier tour incha allah. jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di kontaan bu baax a baax ci seen teewaay di leen sant di leen gërëm ci seen teewaay waaye bëggoon balaa ñoo yëkkati kàddu rek ñu jaajëfal bu baax a baax imam ci ñaan yu am solo yi nga xam ne ñaan na ko fi. bu loolu weesoo ñu jaajëfal le délégué de quartier wax na fi wax ju am solo. rappelé na fi tamit lu am solo wax na seen nekkin seen dëkkuwaay bu rafet nekk bi ngeen nekk doon benn loolu lu jara gërëm la lu jara sant la ndax loolu rek moo am solo su ko defee ñu sant nag notable yi fi nekk yëpp gërëm ñëpp ñi fi ñëw di am mbégte nag bu baax doublement sama xel gën a dal Fatou bi ma ñëwee ma fekk fi sama xarit sama àndandoo nga xam ne yàgg nañu man ak moom mu xam terrain politique bi miin ko te lum la wax loolu la yàgg ànd ak Alioune Sall yàggu ko jàppale muy Malick Sy ma di ko sant bu baax di la ñaan nag nga gën ko jege ndax ñooñu ñooy les pionniers mooy ni Alioune mel rek noonu lañ ci mel ñoom ñun mënuñoo wax te sant nu Alioune gërëmuñu Alioune ndax lu ñu nekk tey nekk maire yàlla ak moom la ci moom la ko yàlla jaarale te rusloowuñu benn yoon nag moom Alioune Sall bu dëgg rek day dëgg Géejawaay bëgg dëgg rek xam ngeen ne Alioune Sall rusloowul kenn te Géejawaay yépp tey rëccu nañu demam ñun ñëpp rëccu nañu demam ñu wax ko ñu bañ ko wax loolu mooy dëgg ma bëgg nag bii yoon lii di ñëwaat kenn bañ ñoo nax ñu bañ a toogaat di rëccu benn yoon ndax ñun li ñu xam mooy Sénégal lu jàmm ci Sénégal lu jàmm la ñu yar ci Sénégal lu jàmm la ñu màggee te ci Sénégal lu jàmm la ñu bëgg suñu ay doom màggee ni dëkk bi di demee léegi kenn ku ne gis nga ko amul ku sa fit demul nga wax ko nga bañ ko wax amul ku sa fit demul kon nag li ñu war mooy la solidarité ñu booloo ñun ñëpp pour loolu nga xam ne mu ngi ñuy tiital ñun ñëpp ñu fexe daan ko bu ñu booloo doon benn incha allahu rabbi dootuñu am dara lu ñuy tiit dañuy sant yàlla bu baax nag julli ci yonentam bu tedd bi bim ñu booleeg koo xamante ne dëgg-dëgg dalal na xel seen ko day dalal xel mu wax day dalal xel muy le président Amadou Ba. Amadou Ba maa ngi koy wax barki démb ne son charme mooy son calme li mu noppi li mu teey li mu dul tontu nit ñi wax nañ fu ne ku nekk wax na waaye moom du wax mu ne tekk rek jàpp njàmburam loolu nag olof moo ko wax moo ne boo ne tekk rek tekk woon la yoon kon Amadou ñun dañu am ci moom yaakaar pour Sénégal goo xam ne bu subaa xale yi dinañ jàng ci jàmm dañu am ci moom yaakaar pour que bu subaa ñun li nga xam ne moom la ñu gëm mooy jóg dem Touba mbala jóg dem Tivaouane mbala jóg dem Ndiassane loolu bañ a nekk jafe-jafe ci ñun te am nañ yaakaar ne bés bu jëlee réew mi jàmm jooju dana fi gën a sax. di nuyu
membre plateforme bi mais également di nuyu sama mbokku Kanel dëkk bi ma cosaanoo te ñu teew fii di leen wax ne léegi biñ fi toogee am na lu ñu dégg imam joytu ko may ñaan caméra yi buñ ko génnee mais ci turu Amadou Ba ak ci turu Fat Gueye Thiam mi loolu nuyoo la rek boo xam ne jox nañ ko Fatou Thiam mu teg ko ci loxo imam bi bu ko defee incha allahu rabbi liggéey bi tàmbali. leneen li ci des mooy tey jii ku gisoon géejawaay démb gis ko tey xam na ne xar kanamu géejawaay soppeeku na kenn musul yaakaar ni BRT bii dina jaar nii kenn musul yaakaar ne hôpital Dalal Jàmm bii dina nekk fii te nag ma wax leen lu ngeen xamul su Amadou Ba ne mandat bi ci mandat wu jigéen ñi la ak xale yi am na fu mu ko teg ma wax leen mbir Macky Sall dafa génne 1 milliard jox ko hôpital Dalal Jàmm ne ma daaf dama bëgg couple yi nga xam ne mënuñu am doom te mu bëri ci Sénégal te amuñ seen loxo jotul seen ginnaaw ñuy génn di faju ji dama bëgg loolu ñu tabax ko fii ci biir hôpital Dalal Jàmm te loolu bu soobee yàlla tabax nañ ko ba pare dinañ ko inauguré bu yàggul nga xam ne ñi nga xam ne ay couple yu amul doom yàlla mën na def fii ci hôpital Dalal Jàmm ñu amee fi doom tout tànk beneen bi mooy lan Macky Sall dafa jël xaalis jox ñu ne ñu tabaxal ñu fi nga xam ne ñi am canceru deret te amuñu lu ñu fajoo di dem bitim réew te ku ne xam ne faju bitim réew dafa cher mu ne daaf nañ ko tabax fii def ko fii Géejawaay te loolu léegi ñu inauguré ko kon nag ku leen defal BRT ne hôpital Dalal Jàmm dina bokk ci niveau 4 maanaam hôpitaux yu gën a kawe te kenn xalaatul woon ñu koy indi banlieue ndax banlieue kat léegi banlieue la léegi ñëpp a ngi daw di dëkk si ci banlieue bi parce que lépp a ngi fi waaw kon nag defe naa ne kooku jot naa jàppale fexe leen ba erreur bi leen daloon ci Aliou Sall mu bañ leen dal ci Amadou Ba ay suñu yëgoon di nga geesu fekk suñu yëgoon dem na kon nag waa Géejawaay ma xamal leen mbir dëkk même ñi ne dañoo àndoo yaay di xeex pour jël nguur gi démb gis ngeen leen ñu ngi xaañante seen biir ndax ñoom loolu mooy seen doole xeex xuloo saaga toj ñun nag dañu jàpp ne suñu Sénégal bi mooy Sénégal bi nga xam ne dañu bëgg mu émergent Sénégal bu am jàmm la ñu bëgg Sénégal bu am naataange Sénégal boo xam ne jigéen ñi dañuy tekki Sénégal boo xam ne xale yi dañuy tekki Sénégal bu am pétrole Sénégal boo xam ne dëkk yi ko wër dañ koy ñee te loolu moom moo am dama dem Paris dugg ci taxi bi benn africain moo koy lewal ñuy wax mu ne ma yow Sénégal nga ma ne ko pire mu ne ma mais yéen a ngi yàq seen dëkk ndax image yi ñu gis BRT ñu koy toj ay banque ñu leen di toj ay Auchan ñu leen di toj ay waay lii suñ ko amoon ñun kon nag pour wax leen ni ñi nekk ñi ñu wër dañoo ñee li ñu yor léegi pour ñu mën a téye suñu dëkk defar ko mu baax defar ko mu naat mu yokk ñun ñu yokku ci la solution mooy Amadou Ba kon nag Amadou Ba leneen li ci des booy ànd ak nit da ngay ànd ak ku jara àndal yéen nag ci kaw
jërë ngeen jëf leneen li ci des Malick Sy maa ngi lay sant di la gërëm ndax xam nañu sa taxawaay fii ci biir Guédiawaye di leen wax yéen jigéen ñi bu ngeen di ànd ak nit da ngeen di ànd ak ki jara àndal nag mooy Fatou lii Fatou ngeen tàcc ko bu baax a baax biñ ko voilà waaw moo ko yor de leneen li ci des waaw mooy Fatou Gueye yii bu dara àndal la biñ ko gisee yàggul biñ ko xamee yàggul mais nit mën nga ko gis ci taxawaayam xool ko rek xam ne kii ku am fulla la am fayda ndax suñu plateforme bii keroog bi ñu premier ministre di recevoir jigéen war a wax maag boobu sow mi ak coordonnateur ñoo toog ne kii ñu gis nii am nañ ci moom yaakaar am na fulla am na fayda nañ ko dox mu wax premier ministre wax daal premier ministre jot nañ na ko seen doléance kon nag jàppale ci moom su ngeen buggee jot ci Amadou maa ngi leen di sant di leen gërëm jërëjëf Fatou Gueye. dafa fekk ne maa ngi dégg léegi le maire Ibrahima Touré ak le directeur Samdaf di wax ne nañ def attention balaa ñuy rëcc loolu moo tax ma bëgg a intervenir dëgg la am na la plateforme day joxe de très bonnes informations pour ñu xam fan lañ jëm ak lan la war a def la plateforme day joxe ay indications mais il faut que yéen ñi nekk fii tey ñëw wuy si Fatou Gueye Thiam ngeen xam ne Amadou Ba mooy solution muy mooy soo leen bëggee réewu jàmm nañ leen tànn Amadou Ba soo leen bëggee continuité nañ leen tànn Amadou Ba soo leen bëggee développement nañ leen tànn Amadou Ba Amadou Ba yaru na Amadou Ba teey na Amadou Ba dal na Amadou Ba xam na liggéeyam Amadou Ba mën na liggéey kon bu leen juum ci le candidat Amadou Ba xam ngeen ne depuis un mois dëkk bi yëngu na lool mais kenn déggul Amadou Ba yar bi la ak dal bi su ko neexoon mu ne am naa mbooloo su ko neexoon mu ne maay candidat bi daal di jëm def leneen déedéet mais dafa wane loyauté dafa wane républicain dafa wane ne xam na administration dafa wane ne mën na liggéey kon nag bu kenn juum moment bi métti na lool tànn yombul waaye tànn leen liggéey ci réew mi tànn leen di baax ci réew mi muy le président Amadou Ba incha allah ci sa bëri. ah Fatou Thiam félicitations pour cette très belle mobilisation. directeur Moussa Samdaf wax na fi ay réalisations yu président Macky Sall def sur le plan de la santé sur les infrastructures kooku nag le président Macky Sall il mérite une sortie très honorable mais avant muy dem dafa am ku muy joxoñ muy le président Amadou Ba. Amadou Ba daf ko joxoñ ñu observé ko di ko xool di ko seetlu mais lu ñu gis si moom mooy nit ku teey nit ku dal ñoom Touré wax nañ ko léegi Amadou Ba du def ay invectives kenn ko dégg si ay waxu picc mais Amadou Ba borom xam-xam la aussi mais ku am candidat bu mel noonu doo ko weccoo ak ay aventurier doo ko weccoo ak ay stagiaire donc gars yi famille bi taxaw laa wax bu ngeen déggoo si kër ga da ngeen ñaax waa kër gi doom yi jëkkër yi ñu jël seen carte jour élection bi ñu dem voter Amadou Ba bu leen déglu muy jaxase seen
seen xel di leen wax ay keneen mooy candidat Macky Sall kenn lañu joxañ muy Amadou Ba donc maa ngi leen di ñaaxaat bu leen jaawale bu leen rëccu tànn leen ku ñuy wax Amadou Ba sànni ko suñu taat bu gañee asalaamaaleykum wa di nuyu suñu coordonnateur monsieur Djibi Sow mi nga xamante ne moo jiite plateforme PCA Amadou Ba waaye it di jël yooyu sell di ko teg ci loxo Dioumi Ba moom mi nga xam ne moo am initiative de créer plateforme bi mu nekk plateforme bu am solo plateforme bu nga xamante ne ay góor yu am cër ci dëkk bi yu liggéeyal dëkk bi yu nekkal askan bi yu jàppale askan bi ñoo moomee plateforme bi waaye it teg ci ay femmes de valeur suñu sœurs yi naam ñëpp ñëwuñu mais ñi fi teew rek déjà teewal nañu ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi bokk ci plateforme bi ay femmes de valeur comme ni ma leen ko waxee te yaakaar naa ne yéen ñi may waxal su ma tuddee Adja Fatou Diagne ñëpp xam nañu ne femme de valeur la ñëpp ko ci yow nekkul sama doomu ndey pour rien déedéet yàlla moo dogal ñu daje ci plateforme mu gisante bëggante saakonte jëflante teraanga muy sama xarit am yéene nag bu baax ci doomu aadama bettu ma lii ma gis ni ndax dama ñëwee jàkkaarloo man waxal man xamoon naa ne li ngay liggéey ci réew nit bu baax du ma leen ko jàngal waaye li ma leen di wax yéen jigéen ñi nuyoo yi may nuyoo jël ko teg ko ci sama loxo yaay Oumou Gueye kii dama dajeeg moom ci xalis Bambilor nii ma faatu def la ma def dafa jàkkaarloo man xool ma gis ma bëgg ma def ma dooma ma def ko sama yaay ba tey yaakaar naa ëpp na fukki at ku ñëw ñëw sel di ko teg sa loxo koy yoo xam na ko sama yaay yi toog ñëpp ci jigéen samay rak samay ànd loolu ñëpp maa ngi leen di waaye jigéen nag tey yéen laay waxal balaa may yegg foofu sax damay ñëw d'abord teelu sama càmmiñ di docteur Daaf ci li nga xamante ne loolu la def muy cër wu nga xamante ni def na ko ci lépp lu nga xam ne moom tax a toog ci àdduna mooy lan jaamu yàlla. ba ñu ne moom lañ fekk juma lu ci waay def yàlla na ko defal kon maa ngi ñëw teelu sama xeer di def ci jàkka ji ginnaaw bi nga xamante ne délégué de quartier wax na ci ba def doléance ñun PCA loolu la ñu xam dañuy taxawante jàppalante jàppale askan wi. waaw léegi ñu dara dañuy jaamu yàlla te gis nga politique bu may def ku ne jaamu yàlla ko la tax a jóg ndax boo jógee jël sa ñax jël sa doole jël sa xam-xam lépp di ko def ci askan wi yaakaar naa ne gis nga lu gën a rëy loolu ci jaamu yàlla te jàmbaari kooku dëgg yaa ngi nii ci extra ma bëgg leen wax rek yéen sama jigéen ñi yéen sama yaay yi yéen ñi nga xam ne yéenay samay rak samay mag maa ngi jiite mouvement bu ñuy wax UED bëgg sa réew yaakaar naa ku dégg bëgg sa réew lépp ngi ci bëgg sa réew lépp ngi ci biir ma bëgg leen xamal benn mbir képp ku nga xam ne dangaa bëgg sa réew di nga bëgg sa réew jëm kanam waaye yéen jigéen ñi bu ngeen bëggee réew mi jëm kanam ci loxo kan ngeen koy teg ci loxo kan ngeen koy teg wax leen ku ñuy toog ci loxo kan ngeen koy teg boo leen gisee tey ñu jël kàddu ñëpp délégation bi am na ñoo xam ne ñëw nañ ñu bu bëri ngeen tàccu toute la plateforme des femmes autonomes ndax liggéey bi ñun ñu dañu ko sas te kii ñu ko sas dinaa dellu ci moom moo tax d'abord damay nuyu kilifa yi fi fekk muy délégué de quartier muy imam muy les femmes ak les jeunes ñu fi fekk ñëpp mais bu ñuy nuyu di beral nuyoo suñu naataangoo suñu xarit
suñu àndandoo muy madame Fatou Thiam. na ñëpp tàcc loolu tàcc leen loolu madame Fatou Thiam. Fatou ñu ngi lay féliciter ñu ngi lay remercier ndax li nga def ñuy bett ñu ndax léegi rek taaf ñu koy rappeler mais suñuy membre plateforme yi ci wax yëpp nga xam ne suñu doyen Amadou Mbow moo ko fi njëkk gis naa ne tey sax il a fait des pas de danse je ne savais pas qu'on avait des gens yoo xam ne qui sont capables de faire des pas de danse mais ñun mënuñu fekk ñu bàyyi ñu nekk rek ci kanam boo leen xoolee toogaay bi chaque fois ñu ngi ko modifié mais le coordonnateur aussi vient d'arriver muy Djibi Alassane Sow mu bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax donc li ngeen xam ne rek ñun suñu fi taxawee tey mbégte dañuy am waaye fi may doore ñëwul fekk fi ñi fi toog ñëpp ñu ci topp ay jigéen lañu dañ leen di wane ne yéen ci seen mois ngeen nekk muy mois de mars di leen souhaiter bonne fête des femmes ndax yéen bu ñu nee bonne fête des femmes bu 8 mars rek ngeen moom mais yéen a moom 365 jours ndax yéenay suñuy yaay yéenay suñuy soxna yéenay suñuy sœur yéenay suñuy doom donc yéenay ñu nekk fépp donc madame merci encore pour cette occasion ngoon bi ñu baal gis nga ne tey ñu ngi fi donc bu loolu weesoo damay ñëw ci candidat bi nga xam ne moom moo ñu fi yabal muy le candidat Amadou Ba Amadou Ba dañu ñuy njëkk sant ki nga xam ne mooy sabab parce que am na ko ko wax léegi sabab bi nag c'est le président Macky Sall nekk un leader de Benno Bokk Yaakaar ànd ak ay naataangoom ñu tànn nañu candidat bu mel ni Amadou Ba dañ ko ci sant moom ak tous les leaders de Benno Bokk Yaakaar waaye bu ñu nee leader Benno Bokk Yaakaar dina am aussi kuñ ci beral loxo muy suñu frère muy Alioune Sall nekk maire de Guédiawaye dama bëgg a fàttali rek ne plateforme bi même buñ ko tuddee moom ci ñun la bokk ndax moom ci sage yi la bokk nekk un membre d'honneur dama bëgg aussi ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax bu loolu jàllee damay ñëw rek ci candidat nga xam ne moom ci boppam am na lu ñuy yebal wax nañ ko fi léegi moom c'est le candidat de la jeunesse c'est le candidat des femmes ndax démb moom ci boppam ñu ngi woon Yoff mais dama bëgg am rek lu wax loo xam ne ngeen bàyyi ci xel ndax bu ñuy wax Guédiawaye dinañu wax département dinañu wax région de Dakar ngeen di leen sant Amadou Ba dafa am lu wax bu am solo di jëm ci département ba ci région de Dakar mais jigéen ñi xam nañu seen wàllu yëngu lu ci ëpp fii ci région de Dakar ci informel bi la leen di fekk maanaam ci pêche bi ci coiffure bi waaye aussi li nga xam ne moom ci boppam xam ne da ci jot a liggéey jàppale jigéen ñi moo ko tax a jóg te xam nañ ne moom li nga xam ne am na ci jàppale suñuy naataangoo koy Fatou Samb ci plan Sénégal émergent moom ci boppam liggéey na ci donc xam nañ ne moom jotee réew mi dafa gën a yaatal ñu defar waaye ñu gën a gaaw te xam naa ne loolu jigéen ñi ak ndaw ñi incha allah dinañu gis seen bopp moo tax ñuy continuer di féliciter genre initiative bi bu loolu weesoo damay jeexal rek ci kàddu balaa coordonnateur bi di jël dama ne politique il faut nit ñi nga xam lan la ñuy réew lii ci njëriñu politique la bokk. mooy boole ay jigéen ñu bëgg seen bopp bëgg seen i bopp loolu politique defar moo tax ñuy wax politique mën nga ci jaamu yàlla ndax ñi nga xam ne mën nga def li yàlla bëgg am na ñoo xam ne gën nañ ci parole léegi muy directeur Moussa Daf day joxe ne 2 tonnes de ciment pour liggéey juma loolu sant yàlla suñu jigéen muy madame la conseillère municipale de Tivaouane Peulh ñu ko defal def ko ci turu Amadou Ba def ko ci suñu turu grand frère muy Dóor Ba defal ko aussi tous les membres de la plateforme defal ko suñu jigéen
ñaanal yàlla na yàlla jàppale yàlla na yàlla may gudd fan yàlla na may wér gu yaram ndax li ma wax politique boo bu delloo yàlla jaamu yàlla dina boole ay nit yu baax nga mun def li nga xam ne moom mooy defal sa bopp. maa ngi nag jiital nuyoo bi ci Joni Ba bi nga xamante ni moo am initiative bi créé plateforme su ma jógee foofu maa ngi nuyu le délégué de quartier maa ngi nuyu imam maa ngi nuyu tamit gan yi nga xamante ni tey ñoo fi toog di suñu ay naataangoo di suñu ay nawle di beral nag nuyoo jigéen ñi parce que tey fii bu jigéen ñi jógee rek kenn doon fi desal jigéen ngeen beral loxo tàccu leen seen bopp bu baax a baax a baax tey nag dama fi ñëw parce que le maire Dembel Dembaru Sow le maire de la commune de Mbar dama bokk ci plateforme bi mais moo may yebal pour ma ñëw pour ma waxal ko ci turam mais yéen da ngeen yaakaar ne yéen da ngeen a moom Fatou loolu ngeen yaakaar non moomu leen ko de man Richard Toll laa dëkk di opérateur économique di jàppale jigéen ñi nag ci lu bari damay profité rek sama dernier jàppale jigéen ñi ci Richard Toll jot naa leen lu mu tuuti une valeur de 400 millions de francs CFA maa ko jàppale sama ay jigéen ñëpp ko dëkk te loolu nag bëgg nañu fàccaam indi ko fii waaye lépp loo gis rek waxtaan na te ñun ñëpp dañuy liggéey pour jàppale Amadou Ba Amadou Ba ku ko xam nga ko ci yar xam nga ko ci teggin xam nga ko ci liggéeykat xam nga ko ci njub ba pare xam nga ko ci tabe yaakaar naa ne ku mel noonu moom la Sénégal soxla ñun jeunesse bi nag dañu war a gën a taxaw xam li ñu bëgg lan la parce que réew mënuloo koo defar ci ay fitna ci ay coono réew ci daal nga ko mën a def ci jàmm ak salaam. Amadou Ba bu ñu woowee siège de Bassirou def ñu woo wax ni ku mu wóolu ci Guédiawaye mooy Fatou Gueye Thiam donc su ngeen toppee Fatou Gueye Thiam ngeen xam ne Amadou Ba ngeen topp ñun ñëpp dañuy ñëw fii rek di ko accompagner di leen won ne Amadou Ba lu mu wax fu mu joxoon foofu la ñuy jëm donc Fatou Gueye Thiam mii jàpp leen ci moom mais dana kontaan ci moom bu tax ma wax loolu parce que nga nekk ci bërëb nga woo délégué de quartier yi ñëw imam yi ñëw ay magum jëmm ñëw ay jigéen yu am classe ñëw xamal ne yow da nga am kaddu ci fi nga dégg loolu tey yu bëri mënuñu def lu ñu def nii dañu kontaan ci moom te dañ ko gën a jàpp parce que dégg nañu mbokkam yi muy wax ci moom li ma ci jaaxal rek mooy géej bi seck nag la waroon sax mais kontaan nañu ci yéen ñu ngi félicité suñu plateforme bi yëpp vraiment ay nit yu am classe yi nga xam ne yu Amadou Ba wóolu Amadou Ba lu ñuy def li yëpp tey suñu ñibbee yëpp seen doléance ak suñu imam bi lu mu wax fii ci mosquée bi dinañ ko jottali yéen moom xam naa seen doléance faju na déjà ba pare te Amadou Ba dafa bëgg a nekk candidat jigéen ñi Fatou Gueye Thiam wane na ko parce que ay jigéen kese ñoo fi nekk. Joni Ba vraiment di kontaan ci moom di wax vraiment kontaan na ci moom ci plateforme bi nga xam ne moom la fi di nuyu le coordinateur Diouf Sow di nuyu Daaw di nuyu Asfaw di nuyu Mbaw su ma nuyu loolu nuyu naa waa plateforme bi et puis di nuyu Fatou Gueye di wax ne vraiment lii moom daal la xel ko kontaan na ci moom parce que daal la xel li nga xam ne moo am lii ko parce que lii dafa wax xam nga Fatou suñu waxtaanee ak loo xam ne saa yi wax ne moom ñu sa kër Thiamène déglu leen ko Sénégal kenn moo am solution bi muy Amadou Ba fi ñu toog liggéey bàq ku ko mën a yeggali dëgg mooy Amadou Ba Sénégal rek la boo xam ne kenn war ko jox tuddee parce que da ngay déglu Amadou Ba discours da ngay xool discours taxaw noo xam fekkee naa Macky toog ñëpp toog mu ne Macky li nga def Sénégal bari li nga liggéey Sénégal bari li nga liggéey nag waroon naa ko saa yi war nañu mën a continuer bu dee tali defar nañ ko
courant amul mu ne nag li nga des mooy xale yi ak jigéen ñi loolu dafa ni xale yi ak jigéen ñi moo des moom am na solution pour créer des emplois pour les jeunes waaw ñu laaj ko loolu naka nga koy defee mu ne loolu boo koy créé da ngay xam fi ngay jëlee xaalis pour def ak naka ngay def pour def moom ci boppam mu ne Sénégal dëkk boo wàcc am na ndox am na courant am na yoon bu nit ñi jaar di dem di ñëw donc dëkk bu amee ndox am courant am yoon bu nit ñi def war nañ ko mën a créer activité ginnaaw bu ñu sante yàlla teg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi sant soxna yi ñoo ngi sant donc ñu dégluwante tuuti rek moo ngi commencé di guddi toogaay bi yàgg na lu ci njëkk damay baalu ak ci retard bu ma am li ko waral nag dama xawoon a tawat mais bés bi dafa nekk bés bu am solo ci plateforme lu koy firndeel moom mooy délégation plateforme bi nga xam ne ñoom ñoo fi teew lii day wane ni Fatou Thiam am na taxawaay bi nga xam ne waa plateforme bi sopp nañ ko loolu introduction la woon mais fàttewuma imam di ko nuyu di nuyu délégué de quartier yi di nuyu soxna yu fi teew di nuyu ndaw ñi di nuyu mag ak ndaw tey nag bés bi dafa ala daw mi ginnaaw ñu ne doole jën ndox politique base la te mobilisation bi ñun de Fatou Thiam vraiment suñu xel dal na parce que la plateforme des cadres autonomes ñi fi jiitu wax nañ ko Amadou Ba def ñu sas lan la ñu sas moom mooy que ñu dox di sensibiliser nit ñi fu réew mi toll ak aussi fu ñu jëm te nag ñu am ki nga xam ne tànn nañ ko Macky Sall am vision tànn Amadou Ba ci tànnin bi nga xam ne da ko teg ci yoon parce que Amadou ku tey la Amadou borom xam-xam la Amadou borom expérience la Amadou borom générosité la kooku nag suñ ko tànnee dañ ci war a taxaw pour mu falu coow li Amadou la ñu war a dénk réew mi te pour loolu faaw ñëpp jóg mag ndaw surtout nag jigéen ñi ak xale yi parce que Amadou candidat ndaw la candidat jigéen yi la am nay programme yu leer yi nga xam ne ñoom ñooy suqali jigéen yi am jox aussi les jeunes là de l'emploi donc kooku suñ ko amee lu ñuy wax béy day wéy mbuus Géejawaay am na lu ngeen fi vivroon lu ñuy wax ne njuumte nag ci benn yoon la war a yem bii yoon moom au premier tour Géejawaay doit venir en tête te am nañu yaakaar ni Fatou Thiam nu mu taxawee ak les autres leaders de Guédiawaye autour de Aliou Sall on peut avoir une écrasante victoire dès le premier tour ici à Guédiawaye. C'est pourquoi dama leen di ñaax di leen ñaan na ngeen bokk ndey bokk baay
liggéey ensemble Fatou fekk nga fi ay mag fekk fi ay ndaw fekk fi ay hommes d'expérience ak ay femmes d'expérience taxawaay bi nga am bi lëkkaloo leen la main dans la main Guédiawaye arrive en premier au niveau de la région de Dakar. C'est un défi mais qui n'est pas irréalisable parce que mobilisation bii su ngeen ko bàyyiwul du ngeen des ginnaaw ci région Dakar de te Guédiawaye am na lu ñu ci tàmbale Amadou am na lu mu war a mottali donc nag bu leen sàggan ba mu bañ a falu loolu laa leen di ñaax la PCA nag lu ñuy wax famille la PCA solidarité la PCA engagement la gis ngeen Fatou bu mu xewlee waa PCA ñëpp a jóg képp ku fi teewul da nga am empêchement c'est pourquoi mais nag ñi fi teew représenté nañu dignement la plateforme seen wax rafet na man sax waruma woon wax mais lu ñuy wax damay barkeelu rek donc kontaan nañu am nañu vraiment mbégte Fatou lii bettuñu parce que sa taxawaay ci plateforme bi kenn naataamle wu ko donc du courage li may terminer rek wax nañ fi sànq la PCA aussi wax naa que c'est la solidarité te nag fekk nañ fi ñuy tabax néegu yàlla à la kulli haal au nom de tous les membres de la PCA et au nom de Amadou Ba dañ ci loolu suñ ko defee barkeelu règle pour wan leen ni plateforme des cadres autonomes engagement la pour ci développement Sénégal engagement la pour jàppale jigéenu Sénégal engagement la pour jàppale ay jeunes Sénégal parce que Amadou moo ñu won yoon bi Amadou moo ñu ciy ñaax donc maa ngi leen di wax jërë ngeen jëf Fatou vraiment du courage kontaan nañu jërë ngeen jëf vraiment merci. sedd na xol yi tooy na ndax macha allah procédure bàjjan dama lay sant di la gërëm ci moom laa njëkkee parce que wax ngeen ko fekk lii bu neex a ndey jaa jàpp ci mbagg yi yow danga ma yàgg bëgg ma topp ci yow nga uuf ma defoo ma rakk def ma doom sama yaay wàññeeku nga jël uuf ma ak sama njaboot bàjjan man xaw ma toog xaw ma yàq xaw ma sax lekk àll heure bu ma buggee dugg ci kër gi plat baa ngi tege ma dugal ci micro-ondes bi tàngal su ma feebaree nga feebar bu sama doom feebaree nga feebar ñi xam sax récemment ni xale yi maa leen jur kenn yàggul ndax sa passé ci man nanguwa kenn ku ma laal lu ne daj nga ko ndax man kon tey bis mel nii gannaaw yàlla yow la mënoon naa bëgg nga bañ a confirmer waaye da nga bëgg da nga confirmer kon macha allah dama lay ñaanal rek yàlla nga fekk lépp xale yi yàlla bu ñu nekk dara sa ginnaaw caab wàcc na di remercier nag ci wala lépp muy xalif général bi nga xamante ni bañ na ko ba bu ma bi ma ko waxee plateforme bi dañ ci numéro 1 ku ne xam nañu liggéey la xam polytechnicien 3e promotion polytechnique de Thiès boolewul dara ak lu wax kuy expert ci Sénégal rek boo nee Mbaye Thiam mu ni Mbaye Thiam n'est plus un ingénieur mais c'est un concepteur kon su demee bañ taxaw avoué ñëpp
ni le futur, l'idéal pour le Sénégal, c'est Amadou Ba. Amadou Ba la solution. Tey loolu notre initiateur Johnny Ba dajale waat xool les cadres du Sénégal secteur bu ne mu jël fa kenn laaj la sa xalaat loo ci gis loo ci xam baat bi yëpp dajaloo ci kenn ñu ni kat Amadou Ba la solution ñu bëggal ma seen bopp fonkal ma seen bopp kon man du ma mën a def lu ñu répondre ci lii parce que sama engagement yéen a ma ko jaral. ba fekk xale jigéen ñu am valeur ñoo xam amuñu xiiroo amuñu ŋaayoo seen biir ñun ñëpp benn lañ tey ñu madame Samb de bu fekkoon aw li noonu la ñuy def bu fekkoon yéen ñi des ñëpp noonu la ñuy def kon tey lii mooy wane ni Sénégal jigéen ñëpp benn lañ te li ko suñu premier ministre wax wàccaat leen ci base bi wàccaat leen ci seen mbokku jigéen ñi ñaaxante leen ci seen biir bëggante leen ci seen biir dimbali leen xale yi jàngal leen xale yi kon ci dimension boobu rek dañ nekk tey nag sama xol dafa sedd trop parce que mënoon naa nekk ci seen biir di liggéey am yéen da am Pastef ngeen ñëw sagal ma nii yéen ñëpp amul ku des ku ñëwul sax da nga ma woon ni ma Fatou Fatou bu ñu ñëw sa journée c'est parce que dina am empêchement rax ci doon ngeen ñëw loo xamante ni dama ñu leen woon loolu waxtaanu biir la naroon doon maag yéen ngeen confirmé ko muy jàkka ji te li ci gën a neex sax li ñu wax ki nga xamante ni mooy sunu président d'honneur di Alioune Sall njëkk ci def loxoom yéen ngeen ñëwaat encore confirmé kon cela veut dire que ñun moom tamit bu baax yëpp bokk kon l'idéal mooy lii l'idéal c'est le Sénégal te les futurs dirigeants ñi ñoo ngi fii ñu accompagner Amadou Ba bis bu ko jëlee ñoo koy accompagner waat xam ñu nekk ci base bi xam ko kenn ku ci nekk secteur bu ñu la ci jox di ko développé ndax li nga ci yor yaa ngi koy développé kon am naa ci confiance sama xel dal na ci yéen su ma tëddee dinaa nelaw xam naa ni di ngeen di uuf ñun di jigéen ñi di ngeen uuf xale yi macha allah mais nag du ma jeexal ñu te remercier mo aussi notable ci kon bi waa bureau balaa kenn yeneen nangul ngeen nag sama discrétion nangul ngeen nag sama kay nangul ngeen nag sama emploi du temps te ku ma ko ci wax da nga ci d'accord muy délégué muy notable grand Pape Seck moom yàlla lañ koy bàyyel ndax ba sama yaay demee ba léegi suñu benn kilifa du taxaw ku fi war a taxaw da ngaa andi Pape Seck Cheikh Boy aussi la même chose tonton Sow kon ku lim jiw kon tey pour c'est la famille ni fi nekkee woon suñu parents yi loolu lañ fi nekkee waat ba tey loolu waxul dolli sama frère nga xamante ni nit naan nit fu mu nekk ay mbokkam dina ko seet ñun fi ñu jógee ñëw génne waaye suñuy càmmeñ topp ñu tey looloo waral Mandiaye Thiam toog fi ak sa femme tey dañuy sant yàlla kon tey suñu aussi sama xarit tata Awa doomu ndey ndax daf ma gis rek bëggal ma boppam ndax xam ni ci ñàmmeeg maa xaatuma seen bi laa bokk muy femme de valeur ànd ak tata Awa boobu ngeen def seen délégation ñëw ni ma paas foo taxaw dina nit bi sa wet ndax ñoo bokk conviction ñoo bokk gëm-gëm yéen boo leen confirmé ne Amadou la rek ñu ñu topp seen ginnaaw dañ koy confirmé ndax li olof Ndiaye naan nii la fekk démb fekk tey kon doomu ngeen a wax lu dul noonu te doomu ngeen taxawaat ak suñu macha allah tata Awa maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm di wax ni nag aram yónnee na fi dafa dem xel sama belle-sœur yónnee na fi ñaari délégation bii jógee Yëmbal bii jógee Parcelles di nuyu nag sama doom yëpp waa ginnaaw raay xadi gis naa la jëloo faral waaye gis naa la aram moom day sama féete di loolu yàgg na ndax ku xam maamam Papa Alioune di sama papa ñu fu bari foogoon nañu sama yaay Papa Alioune la gën a bokk ndax ni ko Papa Alioune defoon tey encore nit ngeen confirmé waat ko yàlla dogal ñu bëgg-bëgg aram yàlla bu ñu sunu noonu reetaan mouvement bi ñu taxawal yàlla nay doon ay nit di daw si di ci ñëw naan ñu pourtant da beneen di wax seen càmmiñ ñi gëmuñu ko waaye lee tey ndax loolu ñu dal fi ci géej waaye ba ma leen wax Alioune Sall gëmuñu ko woon waaye tey ñëpp a confirmé kon moo tax ku ma naan Alioune doyewuñu ñëpp koy dëggal macha allah. su loolu jàllee mu nuyu nag samay frère samay xarit sama yàlla daf ma boolee ak ay frère yu baax ku ci mel ni El Hadj ànd ak délégation waa Jaxaay Caane Maguette desul ginnaaw
di nuyu nag mention spéciale à Doudou ndax Doudou dañu bokk fu bari Doudou dañu bokk du mottali suñu yaay parce que souvent dañ naa ma yow ndax dama mus a def politique man leen déedéet dama yewoo ci keppaaru politique ndax ku xam Demba Dembaara Sow sama càmmeñ bi yóbbu ma fu nekk partout dans le Sénégal rawatina Richard Toll jox ma nag responsabilité yëpp nga xam su ma ñëwaan këram danaan jéegam yëpp toog leen mais Fatou may dirigé Fatou ku ma fas ci kër gi nga ñibbi kon kooku tey su ma demee tey bu mu jëlaat ay samay loxo tegaat ko ci loxoom ni ma man nekkuma Dakar sama doomu tey moo nekk Dakar Joni tegaat ma ci loxo Joni aussi confirmé waat kon man damay sant yàlla parce que des hommes de valeur ñoo ma wër des nit ñu xam nit kon loolu tey su ma nee bay waxtaan ak mon frère Joni mun ma fàccaam ku ne xam na ni Amadou mooy la solution kon mouvement Amadou la solution dama ko doon nëbbu sax wax ji waaye liñ naan kenn mënut a nëbbu dara yaay présidente sur le plan national man ko kon nag loolu ba ma ko wax à travers la plateforme ndax ñun suñu suuf si yëpp plateforme mu la ci la ñuy jëlee lépp ndax comme des hommes de valeur ñoo fi nekk am gis-gis am xam-xam li ñuy wax ci ñoom lañ koy jëlee confirmation bi ñu am ci ñoom lañ koy jëlee parce que buñ waxul woon ni Amadou la rek duñ ko wax kon suñu nee Amadou la solution ni ma fàccaam porteel loolu nekk la présidente de la plateforme ma ñëwaat ñu leen comme nag plateforme nationale la te dama war a wër Sénégal war a wër Afrique ànd ko plateforme bi kon dama koy njëkk ci sama dëkk njëkk ko ci samay mbokk moo waral jotaay bi tey di wax ni lu yàgg dëgg la damay mujjee foofu parce que tey Oumy Seck bu duggee taaru ci bu ñëw fii ànd ak man bokk ak man gis-gis dafay lu yàgg ndax xam ku xam tonton bu nga xam sama yaay xam ni kon bu ko defaatee Youssou nekk ci wet gi ba nga xamante ni li ma naan ko Youssou dem nga noo xam kuy jëm Fatou Gueye sax bu Youssou fi egsee nga noppi muy sama lépp may confident muy sama confident kon tey bu li amee rek damay sant yàlla wax bi gis na ma trop parce que dama sama xol dafa sedd ci ñaari côté yëpp dafa fekk ci milieu bi may nekk waaye ma ñëwaat fii yéen aussi ngeen confirmé waat te jotaay bi dafa metti ku ne bàyyi nga sa kër muy jour de dimanche ñëpp toog di déglu di ànd ak xalaat di teewlu te l'idéal mooy que li fi nekk tey ku ne xam na ni ñun jigéen ñi liggéey la ñu bëgg te dara ngënuñu neex tey jigéenu Piro toog di seen éclairage yu BRT bi nga toog yor bi sa doom di ko dawal wala bokk ci ñi koy yore loolu aussi may lancé plateforme bi ñu ngi ci mën a dimbalee ndax suñu jeunesse bi ñu ngi fi macha allah bari nañ ay diplômé mais xëy na yoon bi lañ xamagul ndax daanu dajul suuf nag président Macky Sall a beaucoup fait pour la jeunesse mais nag li ñuy naan comme dañ ne Macky dafa fondement Amadou dara àggali kon loolu nañ ko ci porté waat xam ni Guédiawaye renoué waat nañu avec le choix de Macky Sall renoué waat nañu avec notre futur président Amadou Ba Guédiawaye ñu ngi leen xaar te incha allah li may ñaan mooy premier tour bi premier jour bi à 10h Guédiawaye confirmé. may nuyu aussi Debbo Samb dama naan ku lim juum noté woon naa mais nag émotion bi jàpp na ba xamatuma lu may wax vraiment pour une première fois neex na ba pare li ciy des kay mooy confirmer li ma wax rek confirmer waat notre futur président ñu jël ndam gi ñu ànd ak moom nag comme dañu amul la solution li ci des nag bu ñu jëlee nag bañ xam ne nag solution jox na nag ñu liggéey waaye nag en tout temps damay lancer un appel à la jeunesse surtout waa Piro nee naa leen formé wu leen regroupé wu leen identifié wu nañu xam kan mooy kan la nit lii lay liggéey kan lii xale bu ci nekk li mu bëgg parce que ñëpp mënuñu toog ci bureau yi il faut forcément nit ñi dem ci terrain bi kon ñi nga xam ne ku ci teel a xam ni sa doom bu yemee 3e dootul àgg teel a dugalal xale yi ci formation professionnelle bi nañ leen di teel a cadré may remercier aussi li may wax les jeunes entrepreneurs de la banlieue parce que muy tailleur yi muy soudeur yi muy électricien yi kenn ku ci nekk lu mu bon employé nga 2 personnes kon kooku mi ngi noonu source de développement rek xale yi ñu ngi góorgóorlu macha allah.